Assalamu alaikum bokku juliti bokku talibé ak kep kuy safo bende tay nak dañ leen indi lon ben tuto bu ndaw nu ñuy défaré sauce kané donc dafa am ñuma ko lajoon mané won tay nak nako défar inshallah pour sauce kané bi nak liñ ci soxla moy da ngay am ce soblé mu nek ni nga soxla aussi poivron ku nek façon bu la neex man des fois damay jël ñetti couleur yépp ma def ko tay comme ben bi la fi déssé bu orange bi mom la fi def ma am aussi kané donc kané teumbal yene xol ban ngeen yoré ak li ngeen soxla ma dadi fi am aussi kané yu verti muy jalapeño yor fi aussi benen façon kané yi yépp ay variété kané la donc damay jël variété kané yu bokul ma def ko di nga xamné dama len di mélanger dina soxla aussi kané bu sew dina soxla xorom dina soxla poivre dina soxla aussi touti tomate tomate fraîche ki tomato paste moy tomate concentrée voilà tomate concentrée dina soxla tamit touti moutarde dama ko ci def ak touti diw donc ak kané bu sew comme nonou légui nak luñuy def moy dañuy dal di ñew rek wan len nuñ koy défaré inshallah parce que liñuy def yépp ci biti la koy défaré bala nit ñi di baña mëna noy ci biir kër gi mais da ngeen di gis processus bu gaawa gaaw la inshallah. Voilà, gis ngeen légui fim nek ni dañuy ñëw commencer défar suñu kané bi. Donc limay def fi, lima def fi soblé la ak poivron. Donc oignon ak poivron mom la def fi. Légui dama ci dolli aussi garlic, a lot of it. Dama ci def ki laaj bu bare. Donc gis nga, mom lay def fi. Voilà, gis nga, suma défé ni dal di tëj. Légui commencer ko blend inshallah. Bismillah. Gis nga bëgguma mu purée dama bëgg rek mu tojat ko bu baax deub ko ba mu melni luñu fédjetone fédjet yu sew nonu. Lol la bëgg donc motax duma ko dama koy def ndank ndank makoy pulser ndank ndank voilà donc baxna légui dañuy dal di dem ci gaz bi rek ma won len nima koy défaré inshallah avant ñuy deub kané parce que suma dindé yi ni après kané lay ñew deub bu ko défé ngeen gis aussi lolu naka lay démé inshallah. Voilà gis ngeen fi dama fi def diwlin diw bi dafa xawa bari nak parce que c'est fait exprès ndax après suma toggé ba paré limay def moy damay daldi torni ci diw bi tek ko à côté lolu pour mu défal ma liñuy wax chili oil moy huile bi nga xamni c'est fait à base de kani dal comme bu may toggu par exemple fried rice wala yenn lekk yi bu ma ci buggé baña def par exemple diw mën na torni diw bobu suy ko ci kaw salade wala ci kaw ciep wala lu mu munti dem donc légui dañuy dal di ñew rek def soble bi directement bismillah voilà gis ngeen lima def légui dama def légui tomate fraîche bi tomate concentrée bi du moins mom la dougal ni def ko gis ngeen mom mo ci nek donc defuma ci lu beuri motax xonkul nonu parce que du lol la ci djublu ndax après dama ci ñew def aussi touti moutarde donc ngeen gis ni rek tomate ki bi concentrée bi rek mo nek ni gis ngeen ko touti rek voilà légi dañ koy baye mu dok bu ngeen xolé ba légui defaguma ci kané
duma ci def kané bi fi suma défé kané bi dama koy génné ci biti nga xamné wala su féké ni par exemple amo cour arrière wala amo possibilité génné ko ci biti li ngay def moy da ngay bayyi ba soblé bi ñor ak def yépp nga xamné étape bu mujj bi mo ci dess nga xamné da ngay def kané bi upp ko hermétiquement doko ubbi boko ubbé nga bayiko fofu avant ngay def kané bi da ngay xol say assaisonnement ak affaire yoy yépp nga xamné boko ci défé da ngay bayyi mu nekk ak mom di tang ak mom ay 5 à 10 minutes après nga fay ko donc da ngay bayyi ba yef yi sedd guuy nga dor ko ki ubbi budul lol sekkat dina len tass ci bir kër gi la lay wax ni donc man ni lay def suma paré da di koy génné ci biti défé fofu kané bi inshallah Voilà, nous allons commencer à faire notre assaisonnement, faire du sel. Faire tout petit poivre. Vous voyez ce qu'il y a, nous allons faire beaucoup. Donc nous allons faire tout petit poivre. Maintenant, nous allons aller dans la station, nous allons commencer à faire notre commencer de bu kan yek yoy inshallah voilà gis ngeen suñu kan yaangi ni ñu dagaté la plupart de ñom ñu ngi ni gis nga ma dagaté ko mu am aussi kan salade bi gis nga mu ngi ni ki bi kan dom bi mi ngi ni mom tamit ñu dal di koy té après dama len di wal ñom ñep mais duma len walon do en même temps dama koy def par étape parce que buguma tamit kan bi moko rumba comme sank rek liñu wax ci soble bi même chose lay def donc dina ko def xeyna ay ñaar wala ñetti étape yoy non bu ko defé ma am consistance bi nga xamné mom la bëgg ci kan bi inshallah donc ñu dal di ñew rek dugal instant bi grawul même bu féké ben couleur kessé nga def amu problème dinañu mélanger wu ñom ñep Voilà, gis ngeen légui suñu ki bi paré na fi nek ni limay def moy damay dal di def suñu citron bismillah def aussi vinaigre après ñew xol sama assaisonnement avant ma ci def kané bu mako défé rek dama koy yobbu ci biti inshallah gis nga def ci sama vinaigre dal di jël moutarde ku nek moutarde bi nga am man bu marron bi tay la fi yoré donc mom lay def fi ku ko amul aussi bu la nexé nga omettre ko OK dina doli sel après nak legui daldi koy daldi si def kané bi rek fimné ni yobbu sibiti voilà gis ngén kané baangi ni legui dama ko si def dama fay gaz bi si bopam complètement gis nga suma défé ni damay daldi yëngal ni ba mu lèr ma ni mbir yi jaxaso na ma tejj ko dem yobbu ko sibiti muy commencer di togg fofu donc dinañ ko def ni bay ko mu togg quelque chose comme ay 10 minutes yoy rek ma fay ko voilà ku bëgg nak lu gëna saf bu la nexé mom man nga doli kané dindi ki bi poivron yek yoy bu ko défé affaire yi wex xat mais man nak bëgguma mu wex xat dama bëgg mu am goût dina saf mais day am goût aussi donc ni lañuy def dal di tej dem génné ci biti ku ko don def ci sa biir kër ni nga koy def doko ubbi bay ko ni 10 minutes nga dal di paré fay gaz bi bay ko nonu doko ubbi doko xol da ngay xulok mom pendant 10 minutes bismillah dal moro